lu jig njaag yaay njaag njaag budul woon ak yow duñu weesu ëskey duñu fi nekkit di sonn wala di xëy ci toolu Bamba am fi waar ba koy bay lu ñu am ci moom njaag yaa ñu ko may sa kàddu yu am njëriñ yi ñuy déglu moo ñu tax a jekk tax ñu soppalu tax na sax ba way jur ya noppalu duñu doxati fenn kenn di ñu siixlu yaa ñu yar ci set ak sell fonk nit bis bu set nga nuy baaxe ay bëyit yu ñuy aar dinu wattu ba duñu tiit duñu ragalit njaag yaa ñu yokk fit yaa tax ba ñu ëppi at ñu leen di wekk tax ba ñu nit ñuy yërëm ñañu mag yaa ñu tette ba sunu doxin wi jag yow lañuy tiitaroo njaag yaay sunu sag yaa tax ba ñuy yéene ku ne jàmm fu ñu toll ñu ngi sàkku xam-xam tàggat nga xel yi njaag yokk ñu jom nampal ñu Bamba suuxat sunu ngëm yaa tax ba tey ñu ragal a sàggan lu ñuy def di ca boole ay teggin lu ñuy tàmbali lu mel ni lekk wala naan bismillah lañuy def sunu ñaan yaa tax ba ku nu tooñ ñu jéggal ko bu ko laajee sax ñu dem jéggalu ko mbokk mu yëg aw tiis ñu taxawu ko mu yor lu diis ñu jege ko jàppale ko yaa tax ba sunu yéene yi di doon yu rafet sunu kàddu ya ñëw di doon yu rafet ba bu jëf ja feeñee ñëw doon gu rafet yaa tax ñuy sant njaag noor ak nawet yaa tax ba miim réew ku fi gune bàyyi xel say wax day mujj doon ku ne doxin wa faf gaaw mu mën a dem fu ne te su fa àggee mën na fa amee lu ne bu ñu demee tey bay